بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. mooy préparé moom Youssouf وأخيرا اضطررت إلى أن تعيد كل من هو وسوفر إلى وظيفتيهما mu ne ko yow fexe nga ba ñaar ñi delluwaat nga leen seen بعد liggéey تسلم yoroon مهام مباشر القصر لم أعد أقدر على أداء مهامي السابقة كمباشر nee na المائدة ko nga xam ni والقائد luy المنازل. jëmoon ci wàllu yor lekk gi yooyu mënu ma ko yor إذا yor سمحت yëpp لي سأقدم léegi nag boo تقريرا ma عن mayee مجمل danaa defal الأعمال taqrir bi mooy rapport bi li ma jot liggéey لقد yëpp danaa la ko نصحت wax مباشرا لشؤون القصر كي لا أشغل بالي بتفاصيل ما يجري داخل nee na ko القرى. jërul sax ngay liir kii bi daanaka man daanaka doyloo naa la ci lépp ci tënk أنت لست ملزما بتقديم yow التقرير. jëloo ngay def ay rapport maanaam taqrir mooy li nga jot liggéey أتمنى nga أن wax ko أكون après جديرا بهذه الثقة التي تشيرون إليها. ak a neexoon waaye li nga xam ni mooy confiance bi nga am ci man ولو أنك ma matal غير ko ذلك لما nee na تبوأت ko هذا kay المنزل soxna si nee na ko لا يضع loolu kay المرء المشط على أم loolu رأسه yeyoo nga ko إلا ndaxte boo لأنه ko يفك yeewul woon مستحكما yooyu من yëpp عقد doo ko الشعب. duñ la ko jox ndax de place bi yaa ko yeeyoo nag waaye gis ngeen baat yi commencé dugal moom Zuleyxa ñu ngi koy tagg nag Yuzarsif يفك yaay العقد في yaay yaay القصر dindi ko وهو mu موضع jaami ci ثقته. pale bi yaay faj يا njàqare yi mu ne ah loolu raar na de فانتساب زليخة إلى سلالة Zuleyxa الأشراف daal يمنعها من lim أن bokk تثني أو bokk ci تمدح kilifa أحدا من yëpp الخلق terewul mi ngi tàgg Yuusuf سيما أنها موضع إعجاب وتقدير جميع الناس. إذا كانت زليخة معجبة bu dee بك Zuleyxa dafa yéemu ci yow Yuusuf فلا شك عندي أن جميع من في kon القصر xam nga ni معجب ñëpp بك tamit أيضا. yéemu nañ ñi ci pale bi yëpp yéemu لا nañ ci yow ريب ne loolu mu عنه sikk sàkk amu أن ci يوزرسيف بدا يستولي على Yuusuf dana قلوب dem ba كل moom xolu ñëpp العالمين والمقيمين ak في pale bi ñi ci nekk ñëpp dana moom seen xol yi gis nga day أنا لا أرى نفسي جديرا nee na بكل yooyu هذا ngeen wax yëpp المدح. man yeeyoo ma ko وإذا كنت أديت عملا فذلك bu fee بمقتضى def naa وظيفتي. liggéey kon loolu ci li ngeen ma sant إذا la سمح لي الموقر بوتيفار ndax xam فسوف ngeen ni أنصرف من محضره لأتابعه. Potifar لست moo ma sax مضطرا ma لطلب liggéey الإذن كي yooyu تغدو وتروح داخل nee na القصر. ko ba ma bëggoon nag ngeen bàyyi ma dem mu تستطيع ne ko طبعا أن تبقى أو أن déedéet yow nga dem ak nga dikk moom ساعة saa yu la neexee nga dem saa yu la neex nga dikk ndax Yuusuf bëggul jotaayu Zuleyxa bi di yaatu moo tax mu ni bu ma sañoon daal ngeen jéggal ma dem ci sama liggéey yi may xaar ndaxte xam na ni soxna si mi ngi koy commencé bëgg a affronter waaye borom kër gi tamit gis nga am na lu mu seetlu nag ci Zuleyxa am na lu mu seetlu هل xanaa حصل dafa am شيء؟ dara lu xew sama ginnaaw nga ma yëgul wala daa am lu bees ci يوزرسيف كان Yuusuf ودودا ku ma ولطيفا معي فيما مضى ku ma bëggoon la ku amoon cofeel la ci man لكنه waaye léegi nag منذ moom مدة يشيح léegi ببصره su عن may وجهي. xool jàkkaarloo moom di ko xool sax day tourné ak gisam لا شك عندي أن man xam naa ne يوزرسيف Yuusuf sikk sàkk amul ni يشيح ببصره عنك dafa بدافع من dafay dafa العفة. fegu rek moo tax mu bañ a jàkkaarloog yow Lam ya'ud xale la ba tiflan. léegi nañ ko jàppe xelum xale la yor léegi ba léegi ويرى أن النظر إلى وجوه te xool الحسناوات jàpp ni xool gi muy xool jigéen ñi loolu bokku ci teggin أنا أعتبر تصرفه هذا ضربا من man nag daf may الإهانة. dama ko jàppee daal daf may bëgg a doyee dal fi mu nekk nii لعله يخشى من أن non يفتتن non day بجمال عيني day زليخة ragal rek yow sa ñaari bët yu taaru yi daal di koy إذا ما fitnaal نظر إليهما loolu la nga rafet moo tax sa taar bi daal lay ragal moo kii ko أنت تتناول nee na ko كل yooyu شيء yëpp daal da ngay farce rek لست nee أمزح na man du ma farce أبدا. nag man kafuma de لابد أن نتقي لحظات عيون الحسناوات. dafa jar rek ñu jigéen ñu taaru ñi mën a jàkkaarloo ñoom xool leen loolu lu am solo la waaye Yuusuf moom day bañ ku ko fitnaal rek am na lu mu seetlu de mbokk yi ñu bàyyi ko تعامل زليخة Yuusuf daal كان ak ملفتا. Zuleyxa seen diggante bi war naa koo xool أي شيء تراه يحصل من غير man xanaa dafa am lu xew seen diggante lu ma yëgul man
أوشك الليل وأنا مرهقة guddi jot جدا. na ci damaa xaw a sonn أريد أن léegi أخلد damaa bëgg a wéet pour nelaw لا يدخلن kenn dugg أحد ci nekk fi nag اخلدي للنوم nee na ko demal nga tëdd nga nelaw أنا man maa ngi fii di la xaar ci buntu bi لا حاجة ne ko tey moom بي. soxla ma la أنت أيضا man ngaa dem اذهبي. bàyyi ma man dong damaa xool sama bopp man dong damaa xaw a sonn tey moom soxla ma ku ma wéetal yow man ngaa dem tëddi Zuleyxa mbokk yi ñu xool ba xam ndax day tëdd ndax dafa sonn wala déet léegi mi ngi xool ndax am na ku fi nekkam déet ndax ñëpp dem nañu daa mel ni am na lum nar de kookuy génn kan la dana woon da day tëdd nelaw dafa sonn waaye daa mel ni am na lu muy wuti fan la jëm fan la jëm fan la Zuleyxa jëm mbokk yi ñu xool ko ca palanteeru Yusuf la jëm Yusuf ma ngay wéet ak yàlla yàlla mu ni bëgg naa sama jëmm ji bëgg naa sama bopp yàlla لا تكلني إلى شرار yàlla bu ma bàyyeeg sa mbindeef yu bon yi وادرأ عني كيد الفاسدين musal ma وأعذني ci في pexem ñi حسني nga xam ne ay yàqkat اللهم lañ إذا كنت وفقت لفعل yàlla bu ma القول defee dara wala ma wax ko فذلك لأنك حببت ndaxte yow yaa قلوب bëggal xolu nit ñi ci man هؤلاء yaa الناس fexe ba nit ñi إلي. bëgg ma yow yàlla yaa def seen xol ñu bëgg ma أسألك اللهم yàlla maa ngi lay لا ñaan تكلني nga إلى bàyyi نفسي ma nga طرفة bañ maa عين bàyyi ak sama أبدا bopp lu tolloog tarfatal ayni lu gën a tuuti tuuti bu ma bàyyi ak sama bopp اللهم yàlla maa ngi أعوذ ñaan بك nga musal ma من أن أعلق في شراك ma مكائد ma هذه dugg ci pexe yi الفاحشة soxna yi daanu ci seen fiir yi yàlla ma ci musal من غير أن تكون لي te fekk yàlla doo ma dimbali doo ma taxaw musal ma ci kay pexe yi soxna yi gis ngeen dey def na sajda ba sujjoot ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki bu sujjootee lay gën a jege yàlla ndaxte yàlla moo ne wasjud waqtarib sujjootal nga jege yàlla moo tax booy ñaan ci jamonoy sujjoot rawatina sujjoot mujj bi ci julli lu am solo nga dugal fa say ñaan lislaam bëgg na ko waaye day Zuleyxa dégg na yaakaar ni ñëw fekk na Yusuf fekk na ko muy wéetal yàlla waaye am na ku nekk ci ginnaawam kokkan la tiit na kalima maa la أيتها dof bi nga doon ay dof bi loo bëgg lu tax mënoo maa bàyyi maa ngi lay jéggalu baal ma damaa loru rek li nga li ma doon wax a ngi noonu li ma doon wax a ngi noonu ألم أقل لك nee naa la waa ji faale woon suñu yàlla yi ألم أقل لك nee naa la ab kéefar la yéefar la لابد أن نستدعي الكاهن الأعظم Alex Maahu ak dañoo war a ñëw fii sax xool li Yusuf di def dañoo war a ñëw fi gisal seen bopp إن تجرأت على أن تنطقي بكلمة واحدة soo عن معتقد waxataate soo وزارسيف waxaatee أمام benn الناس baat وتعرضين bu jëm ci حياته إلى pas-pasu الخطر Yusuf سأقتلك dama lay reyal sama بيدي. bopp أنا أريد dama يوسف bëgg su Yuusuf di ولا dund شأن لي بدينه li ومعتقده. jëm ci wàllu فهمت؟ pas-pasam ak lu mu gëm sa yoon néew ci dégg nga li ma la wax mu ne waaw tëj naa sama gémmiñ ولكن waaye sama سيدتي sang bi أنا أخشى dama laa عليك من tiital rek damay bañ فتنته fitna dal sa kaw سوف يسلبك إيمانك بآلهة dana مصر yàq sa ngëm yàlla ci wàllu لا شأن pas-pas لك مطلقا بهذه mais loolu sa الأشياء. yoon néew ci يتوجب عليك أن da ngaa تطيعيني. war a gëmm say bët ci لا loolu تنسي أنك نديمتي. أما إذا شئت أن تتصرفي على lu dee sa هواك bànneex nag moo la tax a jóg moom كيف man أصنع dinaa معك. xam ni may jëflante ak yow حاضر. waaw léegi ba naa ko أنا لم أرى léegi ولا gisuma أسمع dara شيئا من يوسف gisuma dara سيف على الإطلاق bàyyi naa ko léegi كوني على dal na ثقة sa xel dal تامة ci man أنني سأكتب dinaa nëbb say secret du ma la boole gisuma dégguma nga moom ndeysaan Yuusuf nag commencé na koo sonal ndeysaan ndekete dafa waxoon de dëdduwul da doon yëddu ji Yuusuf waaye fekk na ko muy wéet ak yàlla fekk na ko muy ñaan yàlla ni ko yàlla maa ngi lay ñaan daal bu ma bàyyi boo ma bàyyi ak sama bopp
bu ma bàyyi tamit ci loxo yi ñi nga xam ni mbindeef yu bon lañu. yàlla soo ma musalul ci pexey soxna yi dana jeng ca boobaa danaa def loo xam ni jaarul. bu ko defee danaa def yow ceddo gis nga Zuleyxa am mënatu la nelaw ndax xel mépp mi ngi ci Yuusuf mbëggeel gi dugg na ko dugg koo xam ni nee na ko jonn taxawal ko mënatu la tëdd mënatu la lekk mënatu la naan. هل تسمحين لهذه الحمقاء أن تقترح عليك أمرا؟ sa dof bi doo ko laaj xalaat man sa dof bi laaj na xalaat bopp. لماذا لا تفعلين مثل يوزرسيس؟ ndax mënoo def ni Yuzarsif تلجئين إلى آلهة المعبد. nga féete wa ci yàlla yi jaamu. لماذا لا تقصدين آمون الكبير لتسأليه lan moo قضاء tax demoo ca حاجتك؟ amun nga jaamu ji yàlla comme ni Yuzarsif di def di ñaan yàlla yow demal nga ñaan sa yàlla amaana sa yàlla dimbali la li nga bëgg ci Yuzarsif nga am ko daa mel ni xalaat la de nee na ko sa dof bi nag dof bi da joxe na xalaat gis nga guddi gi mu fi ñëw kenn daaw ko fi ñëw. يا مولاتي الكبيرة kilifa gi na dund ak ما jàmm الذي جاء بك ليلى؟ loola ñëw indi fii ci guddi gi. لقد جئت لأجل damaa العبادة. ñëw ngir jaamu amun laay jaamu si heure bi kenn daaw fi dugg ci église bi dañ ko daan tere waaye gis ngeen mbokk yi xool leen Potifar a ngi noonu borom këram mi ngay topp ndànk-ndànk di xam soxna si te ci lan lay dugg ñëw na ci église bi nag pour ñaan yàlla dimbale ko ci Yuusuf. يا آمون الكبير yow amun mu mag mi سوف أسخى عليك dinaa la بالنذورات indil ay والهدايا teraanga dinaa la indil الكثيرة ay إذا nizar ما أعنتني لكي boo ma أظفر dimbalee ba ma mën a بيوزرسيس. jot ci Yuusuf dinaa la indil teraanga bu nekk ak ay لا addiya إله لي سواك aw ma أنت. beneen yàlla budul yow ساعدني dimbali ma waay أنا أحبه كثيرا. dama bëgg Yuusuf إنه ملكي أنا. moom na ma دفعت ثمنه sama ذهبا. alal jënd naa أعني ci moom لكي alal يطيع هذا الغلام أوامري. ngir may ma rek pour mu topp samay ndigal ما amun الذي حصل يا مولاتي soxna si lu xew في هذا الوقت؟ waxtu guddi gi loo fi wut آمون يغط في amin نومه. amun fi mu nekk day nelaw gis nga yàlla ji day nelaw nee na لنا أن نزعجه bëggul خلال kenn هذا sonal الوقت ko jamono ji nga xamee ni jamono yi guddi gi bëggul ko fi ñëw أعدك أنك إذا صليت لأجل كي تقضى wax naa la ni boo ma ñaanalee pour mu فسوف faj أسخى samay عليك aajo وعلى الإله dinaa la jox alal ju bari ak yàlla بإمكانك يا مولاتي أن تحضري صباحا. yow da nga waroon bàyyi ba suba nag fekk nag nga aajal nga gaaral say aajo waaye heure bi yàlla ji day nelaw سأخذ هذا kon الصنم dinaa معي jël أمامي. xërëm bu ndaw bi muy أود amun mu أن ndaw أناجيه وأدعوه yóbbu ko لي. su ma demee ñaan ko ci guddi gi baal ma yóbbu amun mu ndaw rek su ma demee di ko ñaan comme koy amun mu mag day nelaw moom ma yóbbu amun mu ndaw mi ndeysaan mbokk yàlla juy nelaw xam nga ni ay caaxaan la nga defaral ko sa bopp di ko jaamu gis nga jëkkër ji mi ngi ko doon topp Potifar mi ngi ko doon topp wax yàlla mu ne inna kaydahunna azim seen pexe dafa rëy ñoom jigéen ñi kenn mënu leen a maintenir bu ñu bëggee dootuñu mën a téye seen bopp bu ñu xasee ba jug nag lu ñu dugg danañ ci dem ba jeex tàkk rek yàlla na fexe seen pexe yi nekk pexe yu baax gis nga cuuraay la cee sotti ndeysaan لا أعلم لماذا لا يعينني أنا. xaw ma lu tax amun dimbaliwu ma ألست واحدة من xanaa آلهة man معبد؟ bokkuma ci yàlla yi لولا معونة الإله أمون لما كنت تنعمين بكل budul woon yàlla yi amun xéewal yi yëpp doo ko mën a am teraanga yëpp doo ko am شرفك على yoo koy moo a may teraanga teral la ci jigéen ñëpp والسيادة على جميع من في fexe القصر. nga jiite لا tamit تنطق yàlla yëpp nga jiite أي ñëpp شرف وأية سيادة. ban jiite laa jiite man وجعلني حقيرة في عيني عبد من اشتريته maa ngi ni nekk بمالي ku xeebu ci فاستكثر suuf ab علي jaam حتى النظر في وجهي كأنما أنا خرقة بالية. ma mel ne ay morso bu màgget
jaratuma dara ci kanamam nga naan la jaratuma dara ci pale bi man kay yàlla ji ñaanuma ko loolu mu dimbali ma rek ci jaam bi daal laa bëgg a jot jaam boobu laa bëgg a jot lii raar na waay lan mooy yëpp ngay néewal sa bopp doole nii yaa moom Yuzarsif yaa moom pale bi yaay kilifa gi ngay xeex أن يتصرفوا في عبيدهم كيف يشاءون jaam kay sang daa war a def lu mu neex ci moom تستفيد من سطوتك lan moo tax sa kàttan jëfandikoo woo منه المحبة والعطف waaye nga topp sa mbëggeel rek ak sa cofeel أنت محقة wax nga dëgg de فأنا لا يهمني أن أكون معشوقة بعض man daal dara itteelu ma lu dul nopp sama jaam bi moom mu mujj moom yilif ملك يميني ca man maa ko moom على أن يعصي لي أمرا lu tax mu may moyal samay ndigal waruma moy yow Aamun mu mag mi أعني كي أنال هذا dimbali ma ba ma jot ci xale bii nga xam ne Ibrani la فإذا جدت علي su ma ci jotee daal ومكنتني من يوزرسيف nga dimbali ma ba ma mën a xewlu ci moom بكثير danaa la jox lu ay addiya yu bëree bëree bëri danaa la ko jox cay ndeysaan mi ngi ñaan gis nga day kii mi ngi ñaan pour def njaaloo mooy yàlla kee mi ngi ñaan pour yàlla musal ko ci bàkkaar allahu akbar cay mbokk yi زيني هذه الحجرة كأحسن ما nee na ko defaral ma saal bi nag jot na mu ñu war a jaamarloo وأعلميني متى انتهيت waaw saa yoo pare rek nga wax ma nag tey moom il faut ma def affaire mbokk yi gis ngeen day Yusuf mi ngi daw ay xel yu metti jëm ci yàlla ngir muy mucc ci pexey jigéen ak lu bon waaye ndaw si moom mi ngi jaral na koy dagg ay nelawam ngir jot ci Yusuf mi ngi ci ay pexe yu yéeme yoo xam ne jaral na ko def bàkkaar bi jaral na ko lu nekk dagg ay nelawam si te ne da koy testé ndax mi ngi fem déet bëggul kenn yëgle xew si te ne mbokk yi kii doomu bàjjanam la mbokkam la ay ñu xool xale bi moom daa xat xanaa déggoo baatam bi damay romb rek may dégg muy jooy Kisiir lu muy jooy loolu du jooy moom day jooy rek jox naa ko mu lekk jox naa ko mu naan waaye ba tey daal nangu tagi du bàyyi jooy moom dama koy nàmpal su ma ko nàmpalee yëpp du tax muy jooy day jooy rek lii raar na nag fan yi passé Yuzarsif jaaroon na fi daa raay bopp bi rek mu daal di noppi raay gi Yuzarsif laaloon boppam bi loolu daal xam naa moo koy faj moom Yuzarsif saa yu raayee bopp bi rek mu noppi waaw looy def ci heure bi looy def ci guddi gi heure bi amaana daal nelaw daf ma beccangal wan ma ginnaaw mënumaa nelaw gis nga ci ay plan la nekk fi mu nekk nii da doon testé ndax si tenir nelaw na waaye nee na Kalima ma préparé néeg bi defaral ma ko ba mu rafet faaw tey rek soo paree rek nga wax ma faaw tey rek ma seet nu ma def ak waa ji su nga day mbokk yi ñu bàyyi loolu xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp góor boo xam ne jigéen ja gën a rafet am alal bokk ci yax bu rëy woo na la ci mooy yàlla nga fexe ba rëcc ni ko damaa ragal yàlla yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawmal qiyaam yàlla dana la keral ca keram ya nga xam ni foofu loolu da nga fay ker yawma laa zilla illa zillu bis ba nga xam ne amul genn ker gudul kerug yàlla gi yàlla dana la fa keral gis nga ñi ngi defar nag commencé nag orné ak a defar néeg bi ndaxte ndaw si dafa bëgg a am gan dañu bàyyi xel ni am na jëkkër nag waaye bëgg na am gan de Yuzarsif dafa war a ñëw tay ci man su dugg see nag moom juróom-ñaari bunt yëpp na nga ko tëj ca nga génneel jaam yeeg ñëpp bu fi kenn nekk ci li jege sama néeg bi juróom-ñaari néeg yi daal li ko wër yëpp foofu bu fa kenn jege ne ñëpp génn waaye na nga ko woo ba mu dugg see su dugg see rek tëjal bunt yi nag tëjee ko ca ginnaaw it caabi ji na féete ginnaaw mbokk yi tey am na lu nar a xew de mooy la ma leen waxoon ca aaya ba wa raawadatuhu allati hiya fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al abwaaba wa qaalat hayta lak qaala ma'aada allah innahu rabbi ahsana mathwaaya innahu la yuflihu adh-dhalimun allahu akbar kii nag moom mi ngi ci liggéey yi ñu ko dénk di xool السيدة زليخة تطلب حضورك عندها Zulayxa daf laa soxla dafa bëgg nga teew néegam
أنت اذهبي الآن léegi demal وسألحق بك. dinaa dem demal. إذا سوف أنتظر قدومك maa ngi lay xaar ba nga ñëw kon. عند ممر الأبواب boo jaaree ci juróom-ñaari bunt yi. allahu akbar ah mbokk yi di bàyyi la loolu xel juróom-ñaari bunt yi Youssouf jaaxle na. juróom-ñaari bunt yi yéen a ngi fàttaliku Hunayfar la mu waxoon Youssouf ni ko xawaasul xaas rek ñoo fiy dugg mooy ñi nga xam ni ay personnalité spéciale lañ kilifa yi dëggantaan ñoo fay jege kenn du jege côté boobu dañuy tere ko fa jaar sens interdit la. léegi bi ko kalima maalim ko wax léegi ni ko maa ngi lay xaar ba nga ñëw ci juróom-ñaari bunt yi ma doog a kii kon Youssouf xam na ni am pexe la loolu lu bañ lañu nar. allahu akbar ñaana fa sës. إلهي yow yàlla sama borom. لا تذرني وحيدا. bu ma bàyyi man dong bu ma bàyyi ak sama bopp. allahu akbar نصرني خيرك. aw ma keneen ku may dimbali ku dul yow mbokk yi xool leen xale bi. ba noppil bàyyil jooy mbokk yi ñu bàyyi foofu xel de xale baa ngi jooy de waaye xale bi am na lu mu yëg ba tax muy jooy. ndeysaan ma ngay génn nag fas yéene jëm nag ca fañ ko woo waaye rombatina xale ba. ماذا حصل ستيني؟ Sitini lu xew. لماذا يجهش كسيم بالبكاء؟ lu tax muy bari ay jooy. إنه لا يكف عن البكاء moom du bàyyi jooy dafa weex. لعله يود أن تمسح عليه xam بيدك. naa daa bëgg nga raayaat boppam bi rek. allahu akbar mbokk yi raay na bopp ba. لماذا لم يسكت؟ lu tax noppiwul lu tax nag mu. لعل عدم استقراره كان لسبب خفي. ndaxte dafa am lu xale bi yëg moo tax mënta wax. شفافة. moo tax am na lu xelam jàpp مكروها يترصد بنا. dafa am lu bon lu nar a ñëw. cëy mbokk yi nee na ko waa lu tax noppiwul. وهل سينزل بنا مكروه ما؟ baadu musiba daa nar dal suñ kaw. ألأجل هذا لا يكف ولدي كيسين عن البكاء. xanaa loolu tax si xale bi bàyyiwul jooy lu tax kon xale bi am na lu mu yëg Youssouf bu ko musaan raay rek mu noppi waaye gis ngeen ndaw si daa mel ni kontaan na de waaye xale bi Kisiir mi ngi jooy Youssouf raay na bopp ba mu ni teg ba caag muy ñi ngu sew mu ni lu tax noppiwul mu ni mbokk yi commencé nañu tëj buntu yi nag allahu akbar. هذه الحجرة التي ña ngi koy wax ak moom mi nga fàttaliku la ko góor ga waxoon ni ko xawaasul xawaas rek ñoo fi dugg. Potifar ak Zuleyxa rek ñoo fi dugg. لابد من اجتياز هذه الأبواب léegi bala nga àgg ci néegu biir ba nag faaw nga jaar juróom-ñaari bunt yi. caabi yi tamit dañ koo wattu Zuleyxa rek moo yor caabi yi loolay fàttaliku waaye gis ngeen buntu bu dugg rek tëj. allahu akbar wa xallaqatil abwaab ma ngoog de. أوامر السيدة زليخة. Zuleyxa moo la soxla. mbokk yi bis tay la tay day mbokk yi li ëpp solo ci jaar-jaar yi daanaka tay la wala lu ci ëpp bokk na ci bii ci ëpp solo alquran nettali ko wane fii góor yàlla dëgg nituk yàlla ku bëgg a àgg ci yàlla nan ngay def waaye tamit koo xam ne gis nga occasion yu rëy. فلتحيا السيدة زليخة. Zuleyxa na dund ak jàmm ak seen a ca néeg ba nag buntu yëpp tëj nañ ko rocci caabi yi waaye ñu xool kalima ma moom fan lay génne gis ngeen boobu moom Zuleyxa moo koy tëjal boppam gis ngeen fi mu génn de أنت تعلم أنك عبد من عبيدي. baa xam nga ne yow sama jaam nga ci sama jaam yi. الأمر كما تقولين. ni nga ko waxee noonu la amee. وتعلم أنه يتوجب على العبيد baa xam nga ni war na ci أن jaam يذعنوا دوما jamono ju nekk rek لأوامر أسير. muy wéyal ndigalu sangam. وهل سبق لي أن عصيت لك ndax mus naa laa mooyal dara man ndax mus naa laa mooy benn yoon. allahu akbar gis ngeen fi mu ko jaare day jaam day topp ndigalu عليك sangam. أن تطيعني اليوم أيضا. tey nag da nga maa war a topp comme ni ma daan topp. وأنا طوع أمرك. waxal man dinaa topp li ngay def dinaa topp sa ndigal waaye Youssouf mbokk yi xool leen fa Youssouf di xool. لقد هيأت نفسي لأجلك يوسف. préparé naa sama bopp ngir yow hayta lak la voie est libre je suis à أستعيذ toi. بالله ربي. maa ngi ñaan yàlla musal ma. ما الذي تريدينه مني يا lan nga امرأة؟ bëgg soxna si ci man loo bëgg ci man. الخيانة. ndax da ngaa bëgg a war sa borom kër.
لقد قلت لك إنني سوف أكون طوع أمرك. نينا دينا توب سي لكن لا طاعة لك أبدا في معرض الخيانة. واي بغا ور موم دو تخ ما توب لا. ترى ما الذي تريدينه مني؟ لان nga bëgg ci man waxal. أريد أن تمكنني من نفسي. dama bëgg nga jox ma sa bopp. لقد أحسن زوجك مثواي طوال سنوات ورفعني مقاما عليا. وها أنت تطلبين مني أن أخونه. أنا أيضا لم أبخل عليك بالحب والحنان أبدا. أنا ممتن لك وللموقر بوتيفار كثيرا، ولكن هل تريدين مني أن أعوض إحسانكما إلي بالمعصية والخيانة؟ ويجب أن تعوض علي إحساني إليك، وبصفتك من عبيدي يتوجب عليك أن تطيعني. إذا كنتما قد أحسنتما إلي فبفضل الله، وأنا أرى نفسي مدينا له تعالى قبلكما وأكثر منكما. قد أسفلت بنفسي من ذرى العز إلى قعر الذل كي أظفر بك، ولن أكف حتى أنال مرادي. أنا في السماوات مكتوب من النبيين، ومعاذ الله أن أكتب في الأرض من العاصين الزنات. لن يطلع أحد من الناس على هذا السر سوانا أنا وأنت. وأن لنا أن نخفي ذلك عن الله الحاضر الناظر إلينا. أنا أيضا أستحي منه. kon xaaral ma muur yàlla ji. لكن هذا شيء يسير. amul loolu yomb na ma muur yàlla ji ba yàlla ji duñu gis kay. jeex na muur naa ko léegi yàlla ji duñu gis ay ñëwal ñu nekk ci. hayta laka allahu akbar. الذنب الذي سنقترفه. léegi foofu bàkkar bi ngeen إنما أخشى ربي وإلهي السميع البصير. man sama yàlla moom laa ragal moom mi may gis di ma dégg. الخشية من ذلك التمثال المعدني ay xërëm yi di ko ragal moom loolu yëpp ay caaxaan la. بالسفاهة والبلاء. kon man ngay bëgg a wax léegi affaire damaa dox. أستطيع أن أسحق بقدمي مئات من أمثالك. man ñu mel ni yow jaar nañ ci man nga bëgg a wax. جدير حتى بأن تنظف حوافر خيلي. yow da ngaa bëgg إن التزام أوامر أمر الكبير سفاهة. da nga bëgg a wax man أنا أوجه الأوامر وأنت ملزم بإطاعتي. وإلا سأشير بإصبعي لتدفن في موضعك. bëgg naa la nga wax li ma nga bëgg nga wax li ma nga def li ma bëgg. xool na ko xool ga nag mbokk yi xool googu du xoolu gis nga ko de xool gi mu ko xool mu soppeeku yor melokaanu seytaan. allahu akbar loolu mooy alhayba. سوف أطيعك وألتزم كل أوامرك شرط ألا تكون فيها معصية لله الأحد. lépp loo def wax dinaa ko topp waaye mooy yàlla moom mënuma la ca topp mbéj na ko. allahu akbar léegi nag ñu xool la ko Yusuf wax. لا بد من تأديبك لتثوبي. nee na kii daal il faut ma yar ko ndaw si naa ko yar de loolu wax ci xalam. القاسي جدير بأن يوقظ من الغفلة من كان أسير شهوته الحق. nee na képp koo xam ne dafa xuus ci ay bànneex rek. يا نبي الله. yonent ba ñëw na malaaka ba ñëw na am na. هذا وحي منزل من عند الله. lii nag wax yu bu bàyyi ko ci yàlla. أنا لن أتركك وحيدا أبدا. duma la bàyyi mukk. حذاري أن تهم بزليخة لتضربها وتؤدبها. moytu ko duma moytu la jéem a yar ستفتري عليك وستنطق بالكذب. dana la fen loo mën a la لتقول إن يوسف أراد أن يكرهني على المعصية لما رأى مني الصدق. Yusuf daf ma doon bëgg a انجو بنفسك من شراك الشيطان. jéem a la mucc ci fiiru واخرج seytaane gi. ناحية الباب. jaaral ci يا buntu bële. نبي الله. yow yonent bi هذا yàlla وحي منزل lii من wax yu bu عند jógee ci الله. yàlla la. xoolal buntu boobu sa ginnaaw jaar fa nga dem sa yoon. jéem a mucc ndaw si bu ko bàyyeeg sa bopp. يا نبي الله. yow yonent bi yàlla bi. هذا وحي منزل lii من wax yu bu عند bàyyi ko fa الله. yàlla la. allahu akbar fan lay jaar fan lay jaar orienté nañ ko de. لا مفر أمامك. mënoo am fa jaar أنت ملزم jarul بأن تطيع أوامري. topp sama ndigal rek amoo foo mën a jaar ba rëcc mbokk yi xoolal buntu ba. allahu akbar mu'jiza xaalida. buntu ba ubbeeku na Yusuf départ na. Yusuf dañuy jàpp buntu ba rek buntu ba ubbeeku. kooku laysa nazara safihiya bal innama hiya nazaratun rabbaniya. xool googu du xoolu simple waaye bunt yaa ngay ubbeeku gis nga day ñetteelu bunt ñeenteelu bunt juróomeel baa ngoog juróom-benneel baa ngoog waaye ndaw saa ngi daw di ko topp de wa sabaqal baaba ma ngay daw di ca topp bunt yaa ngay ubbeeku de gis ngeen ko avant dernier baa ngoog ndaw saa ngay daw di ca topp wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi. Yusuf demoon na ba nara ittewoo ndaw si waaye lu dul woon gis gi mu gis lay yu bàyyi ko suñ borom wax yu bu jógee ci yàlla gis ngeen xëcc na yére ba. allahu akbar yére ba xotteeku na. wa alfaya sayyidaha ladal baab ñu dajeeg nag borom kër ga nag sang ba ca buntu ba nag. yombi na de
am na lu xew allahu akbar soxna gis ngeen ko daje nañu ko waaje ca buntu ba de ca buntu yëpp ubbeeku na wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin nee na ko daa mel ne am na lu xew waaye bëgg naa wax xam ngeen wax ma li xew yéen laay dégg falyaqul ahadukum shay'an yéen ñaar na kenn wax lu xew mu ni tuskare ñeel nañu هذا ما جنيناه من إحساننا إليه xoolal lim ñu faye li ñu rafetal ci moom yëpp زوجتك عن نفسها xoolal mu bëgg maa sàkku man mii sa jabar ak teraanga bi ko defar yëpp من أراد بأهلك waaw léegi koo xam ne daa bëgg sa njaboot lu bon kooku lan mooy fayam xanaa ñu زليخة هي التي دعتني إليها وراودتني عن nee na ko نفسي wallaay moo ma sàkku moo ma doon jéem a sàkku waaye أنا رأيته يدخل على السيدة في mu ni man gis naa مخبأها ويراودها عن muy نفسها dugg ci néegu معالي Zuleyxa المقام moom ci boppam gis naa ko mu fay dugg أعلم أنك سترد علي كل yow دليل kilifa gi أتيك به xam على naa ni براءتي lépp loo أنت xam سوف ni تنحاز Allah la رغما rek عنك إلى man زوجي nga ma kaa féetale لكي تحفظ ndax bëgg ماء sa وجهها أمام الناس ولا waaye أحد ma lay يجرؤ xamal على ni أن يشهد ضد السيدة زليخة waaye kenn mënta خشيت témoin أن تطال contre Zuleyxa بشارات غضبها فتزهق waaye damay روحها bañ ويصبح نسيا منسيا meram jàpp لا ko ba mu تصل wax lu غضبي dul أكثر من هذا dama ni bu ma rom bu ma أنا mer أبحث loola عن bul الدليل yokk sama mer والشاهد waaw bul لكي yokk sama أعرف mer أيكما هو المذنب dinaa xam yéen ñaar kan moo def bàkkaar لا دليل عندي لأسوقه على man awma براءة من benn tegtal الذنب ولا نديمة لي لكي تشهد زورا لصالحه waaye إذا nag أنت du ma مدان rëcc ngir wax dëgg ويجب kon أن dinaa la mbugal تعاقب faaw ma mbugal حكمتم ma yow علي بالخيانة من غير دليل mu ne لكن atte ngeen ma ni الحقيقة damaa لا war تعد ca tegu leen ko ما fenn هي التي استدعتني إلى حجرتها wallaay وراودتني li ma عن la waxoon نفسي moo am ndax moo ma woo ba ci néeg mu may jéem a sàkk waaye وأنا man لا sàkkuma شاهد ko عندي سوى الله ربي aw ma kenn ku may أنت seede ku dul دخلت yàlla على زليخة في yow da خلوتها ngaa dugg néegu Zuleyxa ci jamono ji muy wéet nga fekk ko néegam كلمة ما شهدت بذلك maam kalima maa nee na moo ko gis يعرف أن السيدة زليخة هي nee na ñëpp المذنبة gis nga jaami li ñu wax nee na ñëpp xam nañ ni Zuleyxa moo tooñ استدعي شاهدك ليحضر إلى هنا ويشهد dama ni Yuusuf لصالح wool ma sa témoin ki lay seede nu mu gën a gaawee إن wala ma الله laaj ربي يرى مقامي الساعة yàlla mi sama borom moo xam na fi ma toll man xam na sama bërëb mooy sama seede ويعلم أنني يفترى علي yàlla xam ne dañ وما maa أعظمه tuumaal من بلاء أن يتركني وحيدا yàlla waaye ci xam naa ci màggeem du ma bàyyi ni كلمات هذا العبد nee na ko jaam bi di nga dégg waxam yi di ko dëggal kii doon sàkku sa jabar ngay am looy kii ñu déglu mbokk yi am na xale buy jooy de إذا عجزت عن تقديم دليل على soo ma براءتك joxul dalil soo ma joxul lu leer فلن أتوانى عن إزهاق روحك من فوري dama lay faat léegi boo ma waxul lu يا عالي leer danaa la المقام rey شاهدت yow kilifa gi يوزرسيف وهو يجتاز man ممر gis naa القصر Yuzarsif ومن muy ثم romb pale bi يلاعب كيسير قليلا هذا الولد الذي تسمعون صوت xale boobu بكائه Kisiir moo koy الآن foowee بعدها دخل ممر الأبواب السبعة bi وأغلقها mu rombee juróom-ñaari buntu yi nag ca la daal dugg néegu كنت kii في حجرتي sama néeg laa nekkoon الراحة فالتفت ma doon noppalu ma لأراه gëstu rek واقفا فوق رأسي damaa jékki-jékki rek gëstu rek gis ko mu téye ma moom Yuzarsif ma yuuxu ca kaw فإذا به يلوذ بالفرار ba mu yuuxu rek la daal di daw ma koy dàq استدعوا لي dégg nga li mu القائد wax ردمون woo leen ma Rudamun nga xam ne mooy armée يوزرسيف bi يجب أن يعاقب ها هنا Yuzarsif danañ ko mbugal tey léegi danañ ko mbugal ndeysaan jaam yaa ngi ko doon bëgg a xettali dégg nga li Zuleyxa wax nee na dama tëdd sama néeg di dallu ma jékki-jékki rek gis ku ma tiim ndeke Yuusuf moo ma tiim ma yuuxu rek mu daw génn néeg waaye mbokk est-ce que loolu am allahu akbar xam na ni tuumaal na ko de xam na la wax amul waaye Yuusuf gis ngeen gëmmati na ma ngay def alxalwa a sirri mooy wéet ak yàlla jokku direct nag def connexion bi gis nga ko loolu mooy envoyé na loolu ñuy wax plainte bi jox na ko yàlla léegi nag am na beneen xaatira bu ko yàlla sànni ci xel ma gis nga yàlla def na ko loolu mooy xaatira mbokk yi mooy xale boobu di jooy عندي من يشهد am naa sama seede allahu akbar أين هو؟ من هو الشاهد؟ استدعه ليحضر فورا boo ko léegi mu ñëw حتما ne ko léegi nu سوف mu gën a gaaw أستدعي naa ko شاهدا لا يعرفني dinaa woo ليكون لي sama seede نصيرا boo ولا xam يعرف yéen السيدة ñëpp xam ne du ma زليخة dimbali ليكون لها te xamul عدو Zuleyxa mi te xam ولن ne du يتاح noonu له أن Zuleyxa يفقه لصالح من يشهد وعلى من dina يدعي wax joo xam ni wax ju إلا leer lay doon أنه من أنسباء السيدة te زليخة moom li ci gën a doy waar ki may woo sax mbokkum Zuleyxa أن mi la تكون إلى صالحها هي قل من هو؟ استدعي فورا ليحضر عندنا قبل أن أقتص منك شاهدي هذا الطفل الذي تسمعون صوت بكائه xale boobu nga dégg muy jooy mooy sama témoin mooy sama seede هل تحاول أن تسخر مني؟ ndax danga may jéem a fooye man di ma tuutal أقسم عليك بالإحسان الذي maa ngi lay أحسنته إلي waatal أن ni تبعث ci اليؤت rafetal gi nga def بالولد ci man إلى هنا لكي يشهد xale bi suñ ko wooyee fii dana seede maa la ko wax allahu akbar ci ay mbokk yi أن للطفل الرضيع أن يشهد xale لصالح biy namp mooy wax xale buy namp هذا seede مستحيل
loolu mënta nekk c'est لا بأس impossible بذلك. loolu garaawul da woo ko mu ñëw أحضروه إلى هنا. woo leen ko fii na xale bi ñëw bu dee xale bi mën na dara allahu akbar ah ma ngay bëgg a leer de mbokk yi aha gis nga la yàlla nettali mu ne wa sabaqa albaaba wa qaddat qamisuhu min dubur wa alfa ya sayyidaha lada albaab qaala ma jazaau man arada bi ahlika suwa illa an yusjana aw adabun alim bana njëkkante buntu ba soxna sa jàpp yére ba ci ginnaaw mu xotteeku ñu dajeeg sang ba ca buntu ba soxna si daal di gaaw wax daal ni lii moo la ko waxoon doo ko gëm boo ko gisul woon su ma la ko waxee doo ko gëm ndax daf ma doon jéem a sàkku léegi nag andi nañ seede yi nee na Potifar ton هذه ابنة عمتي سيتني. kii sama doomu bàjjen la ah kii doomam la لهما أن يشهدا. léegi bu dee ñooy sa seede nañ seede mbokk yi raayati na bopp ba Kisiir seedeel ci dëgg allahu akbar ci li la yàlla xamal léegi seedeel nga wax lan moo xew sama diggante ak soxna si ndax sa yaay suñu seede lii taxul xale bi bàyyiwul woon jooy di jooy rek ndax ci lii la yëgoon suba ba léegi fitne bi nar a am moom la yëgoon moo tax muy jooy même bi ko Yusuf raay suba nangu ta nopp Kisiir seedeel ci dëgg allahu akbar mbokk yi ñu déglu xale buy wax yonte yàlla Isa ba mu juddoo waxoon na xale bi tamit waxoon na maa ngi topp ndigalu yàlla mi kenn maa ngi baamu kàddu yàlla bu fekkee yére bi dafa xotteekoo ci ginnaaw bu dee yére bi dafa xotteekoo ci kanam ndaw si moo wax dëgg bu dee nag yére bi dafa xotteekoo ci ginnaaw ndaw si moo waxul dëgg Yusuf moo wax dëgg ah léegi ñu xool kon semis bi moo leen di àtte léegi nee na bu dee yére bi dafa xotteekoo ci kanam ndaw si wax na dëgg Yusuf moo fen bu dee yére bi dafa xotteekoo ci ginnaaw Yusuf moo wax dëgg ndaw si fen nee na ah waay sama doom ji nan nga mën a waxee waay xool nañ yére ba ah falamma raa qamiisuhu qudda min duburin lu xew falamma raa qamiisuhu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim ah kon la mbir ma leer na de xale bi nee na woon bu fekkee yére bi dafa xotteekoo ci ginnaaw rek Yusuf moo wax dëgg xool nañ yére bi xotteeku ne ci ginnaaw xam nañ ni kon ndaw si moo waxul dëgg yow da ngay jéem a tuur say rangooñ ngir jéem a trahir jéem a wax yéen jigéen ñi wax dëgg seeni pexe lu rëy rëy la yow fii nga mujjee man ak teraanga di ma la defal lépp nga may wor ah allahu akbar mbokk yi kéemtaan a ngoog أعتذر إليك من التهمة التي اتهمتك بها. maa ngi lay jégalu ci tuuma bi ma la tuumaal. اصفح عني وعن زوجتي زليخة. baal ko rek. واكتم علينا هذا الأمر ما حييت. waaye nëbbal mbir mi bu ko kenn si yëg nag waaw mooy la yàlla wax rek يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك لا يحق لأحد منكن أن يحدث الآخرين عما سمع. وإذا تجرأتن على إذاعة ما حصل هنا فالعقاب عسير. dinaa la bugal mu métti laggal leen aywa yéen ñëpp tëj leen seen gémmiñ ay dégg de Youssouf fàtte ko garaawul ndaw si yow tamit jéggalul sa borom def nga jumte lu rëy rëy. ماذا حصل مولاتي؟ lu xew yow sama kilifa gi ah mbokk yi gis nga mbir mi de. طفل رضيع. nee na benn xale buy nàmp daal ñu koy wax Kisiir doomu Sitiniir boobu. نطق بالكلام وفضحني أمام dafa wax ci daal di may weer ci kanam mbooloo. وأن للطفل الرضيع أن يتكلم. xale buy nàmp nan la mën a waxee lii de kéemtaan la. لكنه فعل. waaye def na ko de. def na ko de. ولكن كيف تكلم؟ nan la mën a waxee. أنا xale bi nan la waxee loolu man kay xaw ma. يزرسيف طلب إليه أن يتكلم فإذا به pour mu wax mu daal di wax lay sax. والأغرب من ذلك li ci gën a yéeme nag mooy. أن الرضيع كان ينطق ممتثلا لأمر الله الأحد. xale buy wax ci ndigalu yàlla. loolu man yéem na ma de. هذا سحر محض. loolu mooy ak njibar la njibar la. تقولينه صحيحا فلا يحل كونه سحرا. kon ak njibar la. يوزرسيف لم يسحر المقيمين في القصر فحسب. Yuzarsif وإنما سحر njibarul ñi ci dëkk bi rek njibarul ñi ci pale bi rek waaye ñëpp njibar na leen ba ci kilifa yi. لم يكن أحد لا يجرؤ على أن يشهد ضدي أنا ما عدا الرضيع. هذا عمل السحر. يوزرسيف ساحر ويجب أن يعاقب على هذا يكفيك يا ماما. day njibar rek njibar la mun ko doy na wax ji doy na. mbokk yi ndaw si weeru na de jabaru buur la ko yéem mooy bunt yi lan moo tijji bunt yi kenn tëjoon ko.
ألم تكن هذه الأبواب مقفلة؟ كيف تمكن من الهرب؟ هذا لا يصدق. كانت الأبواب تفتح أمامه رغم أنه لم يكن يمسها. من تلقاء نفسها قلت لك إنه يمارس السحر. هو ليس ساحرا. ربيته بنفسي منذ كان طفلا وأعلم أنه لم يلتق بساحر طوال حياته. ماذا عن الباب وذاك الرضيع؟ يا ترى من يكون يوزرسيف؟ kan mooy Yuzarsif dëggantaan kooku loolu mooy question bi bëgg naa xam nag kan mooy Yuzarsif xale ba mbokk yi gis ngeen de gis nga bokk na ci xale yi wax yonte yàlla Isa wax na ci bi mu nekkee xale. sitana. لماذا تأمرني يا علي المقام؟ loo may digal yow kilifa gi. dafa yéemu ci xale bi. كيف استطاع أن يتكلم؟ xale bi nan la mën a waxee. فأنا ما زلت غير مصدق. man ba affaire mun ma kaa dëggal ba léegi mun ma kaa gëm daal. cey bu koy xale bi journée neexul woon de. ماذا تفعلين هنا؟ lan ngeen def fii. لما جئت إلى القصر؟ lan moo tax nga ñëw ci palais bi sax. للقاء السيدة زليخة. man sama Zuleyxa sama mbokk la. الأمر سيحدث وإلا لما أتيت. dama ñëwoon rek ci moom doon ko kii xaw ma noonu lii dina mos a am. لا ضير في ذلك. nee na garaawul comme que sa doom bàjjen la moom amul problème. maa ngi lay sant yaag sa doom ji sant bu mag a mag. ndaxte bu dul woon yéen ñaar fi nekk yi ngeen fi nekk kon waru soxna si dana gën a bari ci man ca mën naa dem sax ba indil ma yeneen musiba yoo xam ne mënee su ko xam fu ñu koy nettalee waaye nekk gi nga fi nekk yaag sa doom ji tax na daal soxna si lépp feeñ na. nee na man tamit yow bébé nag xaw ma nag noo mën a waxee man loolu jaaxal na ma. ليتك رأيت حال زليخة. nee na ko ay ña ngi koy commencé nettal nag ay waay boo gisoon Zuleyxa dam def. لقد سمعته بنفسي. man maa dégg xale bi di wax xale bi kay moo wax moo feeñal affaire bi mbokk yi mbir maa ngay commencé tasaaroo nag. gis nañ ñële di wax kon xam nañu mbir mi la ñu war a waxtaane. da ngay xool xale ba. كيف سنتصرف إذا ذاع الخبر؟ léegi nan la ñuy def bu fekkee mbir mi siiw na ñun nan la ñuy def léegi. allahu akbar. mbokk yi gis nga de ku nekk boo dajeek sa morom da nga ko koy wax. waaw. léegi nag yëpp wax jàngoog wa qaala niswatun fi lmadina imraatul aziz turawidu fataha an nafsi qad shagafa xubba inna la naraaha fi dalalin mubin yàlla neen nag bi loolu xewee nag jigéen ñu bëri ñu nekk ci dëkk réew mi nag nekk ci dëkk bi commencé waxtaan seen biir nag di wax naan soxna buur bi daal moom da doon sàkku xalem bu ndaw boobu nga xam ni am mbindaanam la mbëggeel daal moo ko dugg ndaw si daal réer na vraiment jikkoy ceddo dugg na ko ñëpp a ngi koy waxtaane gis nga waa église bi jot nañ ci waa église bi gis nga waa ji ca église ba la nekk day daal di dem wax waa église ba ñëpp nit ñi mënuñu koo gëm gis nga Mimi Sabour dégg na ko moom tamit gis nga waa église bi moom dañuy kontaan ndax dañuy xam ne buur bi weeru na moo leen doon jéem a jaay doole léegi dana weeru mook jabaram Mimi Sabour moom dafa tiit ndeysaan ndaxte mbir mi kenn mënu kaa gëm gis nga ñëpp a ngi koy nettali waaw am na jëm yoo xam moom lu yëg mu siiw waaw li nu mën a nekk waaye mbokk yi jàngat bu rëy ngoog li gis nga lu Yuusuf def fexe ba rëcc ci mooy yàlla koo xam ni am na teraanga tëj ay bunt yoo xam ni kenn du fa àgg kenn du fa jege mu ne jaam yi bis boobu bu kenn liggéey si ci guddi gi na ñëpp wàcc xajal ma ñëpp dem ñoom ñaar dong moom dong ku góor ki dong mu ni ko lan wa ghallaqat al abwaaba wa qalat hayta lak يقال إنها كانت تطارده منذ daal di ko je suis à toi la voie est libre القصر ورأيت بأمها كيف أنها استاءت بشدة
nee na ko gis nga ña ngay waxtaan mu ne kii ma ngi koy nettali kii mooy soxna si ka nga xam ne moom la buur ba dóoroon nee na ko daal nopp gi mu noboon xareem bi andil na ko musiba nee na ko ni ndaw si comme li mu doon réeréer yëpp am na ñeneen ñu nopp di bëgg ab jaam nee ko jabaru Amun nga xam ne moom yàlla la bokk di sàkku jaamam ab jaam boo xam ne sàmm xar la xam ak sàmm ay jur mu ne loolu dafa raar ay way lu yéeme léegi nag ñu dañ ko war a wax Aliou Maahu nag ñu weer leen ndaxte comme que soxna si ci yàlla yi la bokk ci ñun kon war nañ koo gis nee na ñii xamoon nañ danañ mujjee fii lañ ma defoon danañ mujjee ñee na ñoom ñaar nag moom la xew moom vraiment dana leen weer gaa yi kontaan na ñoom tamit léegi nag mbokk yi problème bi tasaaroo na fi mu nekk nii ku nekk moom léegi nag da nga seet noo koy dundee buur baa ngi noonu moom moo gën a jommi ñëpp ndaxte jabaram ألا أأمركم أن تتركوني بمفردي؟ هذا المكان. soxla ma dara génnal fii bàyyi leen ma. Allahu akbar mbokk yàlla na yàlla musal ci tuuma.